Salaamaaleykum mbokk yi àndal seen YouTube Daare Alxuraan, ñu leen di nuyu di leen ziara, di leen wax yàlla leen suñu kàddu fekk si jàmm, te bàyyi leen si jàmm, te fekkate leen si jàmm. Di wax di ñëw ci leçon yi comme ni nga ko baaxoo defee chaque jour. Xam ngeen ni duggoon nañ ci li nga xamante ni moom mooy suratu Nas. Ba tey ñu ngi woon ci Ijibi, Ijibi jeexagul, waaye teewul ni danañ ko continuer. Danañ ñëw di jël leçon si Saare, ndax Saare ñu ko doon demande pour ñu def si leçon dañoo xaw a takk. Bu ko defee tamit danañ ñëw tamit ci wàllu Ijibi àggale ko. Bu ko defee nga xamante ni nekkoon ci Ijibi dañuy ñëw en même temps continuer ci Saare, ndax dafa nekk loo xamante ni ci internet lay nekk. Fii ba 100 ans mën nga ñëw wëlbatiw di ko seetaan di ko bàyyi xel. Kon di la bàyyiloo xel loolu rek, danañ di quoi continuer ci lépp loo xamante ni ko doon def ci chaîne. Di la wax ni nag, fekkee abonné goo chaîne bi lu yomb la, da ngay bës fa bouton boobu suuf ñu bind abonné, nga bës ko. Bu ko defee nga bës bouton notification mooy li nekk si wet gi, te nga xamante ni mooy tax bépp vidéo boo xamante ni def nañ ko nga mën si jot. Daa si teg bouton j'aime bi, te loolu doo si fay dara. Kon def naa ni boo ko defee tamit da ngay jàppale alquran, waaye tamit da ngay jàppale li nga xamante ni mooy chaîne bi, waaye tamit da ngay yëkkati baatub yàlla ca kaw. Kon maa ngi lay demandé bu fekkee ni abonné goo nga bés abonné, bu ko defee nag nga partagé ko. Bu fekkee ni gis nga ni neex na la, te am na ñu ko am na ñu ko yittewoo, te jàpp naa ni alquran ñëpp ko yittewoo, ku mën doon yittewoo nga alquran. Bu ko defee rek nga def loolu, defal ko yàlla subhanahu wa taala. Ndax YouTube dafa nekk loo xam ne képp ku si liggéey dafa bokk say objectif, maanaam nga am ay abonné yoo xamante ne ñoom ñoo lay suivre, ñu mel ni ko taxaw di wax. Képp ko xam taxaw nga di wax tamit, wax dëgg yàlla bëgg nga ku lay déglu. Kon tamit noonu lay demee ci wàllu liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def, te di ko defal ngir subhanahu wa taala. Kon bu ko defee ñëw ci leçon bi, xam ngeen ni démb jàngoon nañ suratu Nas ba yam ilahi Nas. Bu ko defee ñu jaaraat si suratu Nas makkiya, waxoon na ni si taxaw bismillahi rrahmani rrahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, dañ si taxaw Nas, ilahin Nas, dañ si taxaw Nas, yëpp dañ si taxaw. Bu ko defee tey ñu jël bind bi stop, foofu lañ yemoon dem, jël bind bi stop muy min charril min, gis nga boo xoolee am na gi dafa am masque néeg, moo tax da ngay mel ni ko si ku koy xaw wëndeel. Min charril si dëgg mooy ñëw tamit nekk min charril waswasil xannaas, xannaas gis nga foofu dañ koy sidd, dafa am sidd day dëgër xannaas. Alquran balaa moo neex dëggantaan nga santine yaa ngi jàng alquran, da ngay indi baat yëpp xarfan bi xarf, mooy maanaam xarf bu nekk ni nga ko bindee mu toppante ak la ci aju yëpp nga indi ko. Mooy tax ñii xaw a tengal njàng, moo tax maanaam ñii indi baat yëpp duñ si bëgg bàyyi xat, lu ñu nuroo xat duñ ko si bàyyi insha allah rabbi bi nga yàlla may kàttank. Kon mu nekk min charril waswasil xannaas, dañ si taxaw xannaas, xannaasi la, xannaasi, mais dañ si war dañ ko war sukkoon taxaw si xannaas. Allazi gis nga, allazi, allazi xëcc ko, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yuwaswisu, yuwaswisu fi sudurin nas, ñu xëcc nas fi sudurin nas min al jinnati wan nas, gis nga wan nas min al jinnati, jinnati dafa am sidda, wan nas dafa am sidda. Moo tax boo gisee baaj mooy maanaam sidda gi mooy dëgër gi muy dëgër, mooy boo gisee ci kaw baat am na lu si nekk lu mel ne sa loo xam ne dañ ko def si kaw baat lu doole ko ci kaw maas, loolu mooy sidda. Min al jinnati wan nas, sidda gi moo tax ñun ñaar ñëpp dañuy dëgër, ñaari baaj yëpp. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Min al jinnati wan nas, bu ko defee ñu jaaraat si min charril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al jinnati wan nas min charril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al jinnati wan nas.
kon def naa ni tey leçon bi loolu la baa ji tudd nañ ko. Bu fekkee ni gis ngeen ni am na lu si jaarul yoon, bu ko defee rek ñu wax ñu ko si commentaire, bu ko defee ñu gën a jubbantiwaat, ndax moom ay doomu aadama rek lañu matuñu, dañoo matadi. Te maanaam mbir mi nag, bu fekkee yow dama exemple rek, bu fekkee man mi nga xamante ni damaa jàng ba pare affaire bi, mën naa koy wax mu yomb si man, mais da ngay bàyyi xel toujours ñi nga xamante ni ñoom affaire bi ñu ngi koy doogaay di jàng, bu ko defee ngeen di seddaal. Léegi bu ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen ñu suivre nag, ngeen bàyyi wax xel loolu. Maanaam xool fekkee ni wax bi dafa bar wala des na leer wala dara, ngeen baaxee ñu ko si commentaire bu luñ si mën a jubbanti ñu jubbanti ko. Di la jaajëfal baax baax, di la wax bu dee abonné ko nga gaaw abonné chaîne YouTube Daari Alquran ngir soqali Alquran ca kaw ca kanam. Jaa ngeen jëf gars yi.